xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD di la wax ne itam nga daal di abonné waaye itam activer cloche de notification bi pour vidéo bundu rek ngeen mën cee jot. niki tey jii njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina jënoog ñi nga xam ne ñoom ñoo di askanu Sénégal ngir def li nga xam ne nag moom moo di ab discours am jëmee ko ci ñoom. waaye itam fàttali leen ni ñëpp ñi ngi yaakaar ni niki tey jii danañu daal di tas foofee nga xam ni moom moo di ci pencum ndawi réew mi mu di assemblée nationale kii di njiitu réew mi dina ko daal di tas niki tey jii ci 12 septembre bii. waaye itam fàttali leen ne ki nga xam ni moom moo di président wala sax ñu ne PM Ousmane Sonko mi ngi war a def li nga xam ni moom moo di déclaration politique générale ginnaaw bi nga xamee ne ñenn ci député yi Benno Bokk Yaakaar wala sax leen ci société civile bi ñu ngi koy sàkku ngir moom PM daal di def mbir mu. waaye itam mën nañoo jàpp ne déclaration politique générale boobee du am ndax ñëpp jàpp nañu ne tey jii kii di njiitu réew mi dana daal di tas pencum ndawi réew mi maanaam assemblée nationale.